yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf cas communautaire yi ci corona bi mooy cas ci biiri cas Sud Quotidien nañu mooy joote ju mag ji nar a jur musiba mu rëy transmission communautaire di nit ko corona te xamul fu mu ko jële ànd ak moom di dox te du xam fan la koy dugal ak kan la koy wàll loolee moo gën a gaaw ci dooleel coronavirus bi ci réew mi Sud nañu moo taxit ñi séq wàll wér-gu-yaram yi ci réew mi ñoo ngi dànkaafu askan wi ak di leen ñaax ngir ñu jël seeni matuwaay fàggu fagaru te fàggandiko Le Quotidien nañu transmission communautaire gi ñuy wax ci Covid 19 bi tax na réew mi kenn ñemetul kenn ñi jiitu ci jaaxle gi jamono ji ñoo di askan wa yeewoo ci Kër Massar waata ngi jiit seenu fi toogal Souleymane Ndoye di président conseil départemental bu Rufisque mi ngi wax ci xët mu njëkk Le Quotidien ne lu ñuy wax ba cas communautaire yi ñuy wax ci Kër Massar dugguta ngee ci mooy musiba am na docteur Aloyse Waly Diouf bu ministère de la santé ne ñu ci libération xeex bi dëgg nag mi ngi soog a door suur soo mel ne ku naan ko waxal ca kaw ndax coronavirus bi mooy jàngoro joo xam ne kenn mënu ko nat ne fan yi ñu génn gisoon nañu ne cas coronavirus yi dafa wàññeekoon ci réew mi waaye démb ak xibaar yu jëlee ci waa ministère de la santé cas coronavirus yi dañoo yokk ci Sénégal bu baax a baax fukki cas coronavirus ak benn yu yees am nañu l'observateur nañu jàngoroy coronavirus beeg ni muy lawee ci réew mi dafa mel ne waa Ndakaaru yëgaluñu ko seen yaram ñu bari ci dëkk bi dañoo mel na ñuy foweeg seen musiba ndax dajeek dajalook nuyoo yi ñu ne nañu ko wàññi jamono ji boo demee fu mel ne ca Petersen wala ca garage Pompier ma nga ne fa xus L'Obs nañu am na ñenn ci askan wi sax ñoo xam ne bi ñu leen laajee lan la ñu xalaat ci coronavirus bi li ñu tontu mooy coronavirus bi feebaru tubaab la Sénégal nañu kilifa yi réew mi dañoom caaxaane wuñu ko benn yoon li koy firndeel moo di autorisation yi ñu doon jox nit ñi ngir ñuy mën a jóge ci dëkk di dem ci dëkk yooye autorisation ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye dakkal na ko bu weesoo cas communautaire yi tiital askan wi ci coronavirus bi am na leneen lu enquête dina kay xëy seetlu ci mbir yi ba mu def ko kaa ubbil journal bi moo di business gi mu seetlu ci séddale gi ñu war a séddale dund gi nee na xeex bu rëy moo am ci marché distribution bi ñu ko séq ku ci nekk bëgg nga ñu jox la marché bi te marché la bopp enquête nee nañu la ca mën a ruusee mat na juróom fukki milliards Birahim Seck bu forum civil ni ñu ci nekkaay bi critères yi ñu teg ne ci la ñuy tànnee ñi war a séddale dund gi ci réew mi loolee moo fi nar a jur coow lu rëy ndax bu ñu nekk amul parc automobile bu mat juróom fukki camion doo ca mën a bokk loolee dafay indi surfacturation ci mbir mi l'observateur moom mel ne ku jàpp safaan wa wax ñu ne am na ku leen wax ne séddaleem dund gi lu ci bari ci loxoy soldaar si la ñu koy teg soldaar yi le président Macky Sall di yónnee ci askan wi ni waa kineen gi ñu ne dafay faj coronavirus Vox Populi mi ngi ñuy wax ne Sénégal am na ci juróom-ñaar téeméeri dose te mi ngi séentu yeneen ñetti junniy dose yu war a ñëw ñu ñëw dugg caameen xooli mbiri xale bu jigéen bii di Ndem si Yàlla Iba Thiam autopsie bañ doon def ci ab néewam résultat yi génn na la ca nekk mi ngi ci l'observateur autopsie bi nee na li ñu naan hémorragie articulaire moo rey Iba Thiam ndax overdose la yéenekaay bi bind ne loolee procureur bi moo koy leeral waaye li leer ba leer mooy ñoom juróom-ñetti nit yi ñuy tudd ci faatu Iba Thiam mu di Dame Amar Loutiba Jajaatal Jibril Njoogu Besel ñu gën koo xam ci neex Fatima ñu naan ko Poupette Aliya ak Mamadou Ñaan ak benn policier boo xam ne nee nañu gaañi dañu ko fay ñeenti junni ngir mu escorter leen ci jamonoy couvre-feu bi ba ca seenub appartement ñoom ñëpp tey la ñu leen di defeere ñu war a janoo ji ak procureur bi anki dina kay nañu li autopsie ba wax moo di xale bu jigéen bii di Iba Thiam overdose moo ko rey maanaam dafa jël ca drogue ba lu ëpp libération nañu waa ji di neex wax na ci enquête ba ne ñoom ñëpp jël ca drogue ba mu des Aliya libération yamu ca ne ginnaaw bi mu ñu waxee la nekk ci enquête ba yëpp xamal nañu ne ñeenti délit lañu leen di toppee mu di association malfaiteur usage de drogue violation loi couvre-feu ak non assistance en personne en danger mu di nit ku nekk ci danger nga seetaan ko laatr bi nañu ñooñee ñuy woowee ay fils à papa te ñu tudd leen ci faatuk Iba Thiam ñoo policier bi ñu ne moo leen doon roñ ji leen yóbbu ci appartement ba tey ji lañu leen di defeere Rugi Jaw di doom ci Baba Jaw laatr bi nee nañu dégluwaat nañu ko démb libéré ko ki ñu dul gaaw a libéré mooy waa ji ci Source A ca quartier Guédé ga ci Touba fa la dëkk yor ab toolam ci biir këram di fa bay yamba journal bi nañu li tax ba kenn xamul woon ne yamba lay bay ca tool ba moo di mbayum yamba mi da cee raxoon tamaateeg mbër boof waa ji bala sant ab maçon la